Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to your channel English in Wolof TV. Tey nag di ñëw ak yéen rapidement ci firil leen way icon boobu noonu muy tuddee lonely muy firi wéetaay. Kon di ñëw yi firil leen ko way wi première partie bi leen firil ndaxte déjà rek première partie bi am na mooy am solo yi nga xamante ne si icon moom la ci employé maanaam moom la ci wax. Kon di ñëw firil leen ko première partie bi di leen bàyyi ngeen diglu ko après ñu firil leen ko. ñu defaat deuxième partie bi ci beneen vidéo ndax dañuy bañ vidéo bu gudd jaa ngeen jëf di leen wax ngeen teelu vidéo ba mu jeex ndax ngeen mën cee jëlee njëriñ donc kon bu ko defee ñu déglu premier couplet bi te ñëwaat après ñu firi ko. I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. Voilà les gars, j'espère que dul ngeen way wi peut-être dina ci jàpp dara mais lépp dina leen incha allah bu kenn jaaxle li mu wax day gaaw mais en réalité c'est des vrais anglais mais anglais yi ñoo demee surtout américains yi ñu bu ñu wax dañuy wax doo ci xam dara kon diglu genre musique yu mel nii wala sax diglu ay américains discours moo xam discours la Obama wala keneen ak keneen comme que ñun icon lañ gën a xam te moom Sénégalais la moo tax ñu ne ko nañ jël awayam jàngat ko. Donc diglu ay discours bu dul waay sax musique wala lu mu mën a doon wala discours présidentiel wala lu mu mën a doon ci américain bi dana tax nga miin ab accent am voilà boo bëggee dégg anglais moom il faut que nga diglu leen sinon bon ak lu taxaw anglais bu la américain bi waxee doo dégg waaw bu la waxee rek doo xam ne mu bëgg a wax kon diglu leen mooy motal yenn yi kon ñu ñëw ci tradition bi automatiquement. Voilà kon danañ gis ne ay kon li mu njëkk a wax mooy I woke up in the middle of the night xëy na. ni mu ko waxee ak ni mu ko waxee bii mooy moom ni mu ko waxee moo gën a gaaw américain la I woke up in the middle of the night waaw kon damaa yeewu ci digg guddi gi I woke up moom mooy damaa yeewu in the middle mooy ci digg middle moom mooy digg milieu of the night guddi gi and I noticed my girl wasn't by my side and I noticed my girl wasn't by my side te ma gis ni sama coro nekkul sama wet te ma gis ni sama coro nekkul sama wet kon noticed moom mooy ma gis ni maanaam loo xamante ni si moom mooy moo tolloo ci français remarqué dama ko remarqué voilà kon gël lu mu jox lu ñu bëgg a moom mooy coro ñu ko gel fii nii voilà by my side moom mooy nekkul sama wet side moom mooy wet wala côté waaw kon mu tëtal lii could the sound I was dreaming could the sound I was dreaming xëy na am na ñoo xam ne lii bi ñu ko gisoon ci anglais dañ ko mën a lire ak seen niveau anglais lu mu kawe kawe ndaxte du nekkul anglais bu normal kon waroon na nekk could du amul ci anglais but lu mu war a nekk mooy could have sound I was dreaming loolu la waroon a nekk même dreaming ni nga ko bindee baaxut mi ngi ko war a bind ing bind ko mu bàyyi ko noonu kon lii du anglais nekkut anglais yi ñu xam mais anglais yoo xam ne ñoom bu ñu ko waxee seen biir danañ ko xam voilà kon ñu ñëw ci firi bi could the sound mooy doon naa waat ni I was dreaming dama doon gént boo gisee lu tax modifié ma texte bi ma bàyyi ko nii ndax damay bëgg bu nga gisee lu mel nii anglais par exemple su bindee lu mel nii ngeen xam exactement lu mu jublu wala su waxee li mel ni bu ne ko doon naa woon rek kul da nangam xam ne kon kul dexeef la ci jublu mu yeex tàkk voilà moo kon doon naa waat ni dama doon gént for her I was feeling ak moom damay am cofeel ju bari maanaam su ma nekkee ak moom damay yëg bànneex mu bari for her I was like feeling voilà par exemple ñoom bu ñu bëggee bind verbe ing duñ bind ing mais dañuy bind in te def apostrophe ci kaw wala ñu bañ ñoo def apostrophe mais nu mu mën doon xamal ne ing lañ ci jublu par exemple mënoon a I was ba noppi
daana dreaming non dreaming amul ci anglais waaye I was dreaming moo am ci anglais ñoom nag J bi duñ ko bind mais N bi la ñuy dem def apostrophe ci kaw wala ñu bañ ko bind wala ay wulda gulda kulda sulda yooyu yëpp ay should have lañ could have would have yooyu yëpp waaye ñoom duñ ko bind dañuy bind sulda wulda gulda mais ak lu mën doon rek jàppal ne loolu lay firi kon anglais verbe bi loolu lay wax mu teg ca ne so I had to take a little ride I had to take a little ride wala a little soo neexee ñoom little la ñuy wax maanaam à la place de tee ñoom dee la ñuy wax mais yow mën nga wax little c'est la même chose donc so kon I had to take a little ride dama war a jël dama war a def benn tour maanaam doxant dama waroon dem doxant kon ay xaada gis nga ñëwaat na ay xaada yii nii du anglais dañ la ko waxoon fee rek mais ay had to la had to mooy devoir maanaam war a def dara I had to take a little ride moom loolu la waroon a nekk mais ñoom lu mu wax rek moom mooy I had to take a little ride kon da la wax ne texte bi maa ko bañ a modifier ngir nga gisee ci ngir nga gis exactement li kay kon di wax moo tax bii wax li muy wax doo ci xam dara probablement aussi tamit beneen anglais américain bi wax li muy wax doo ci xam dara kon soo kon I had to take a little ride damaa waroon dem def ab doxant backtracking over the few years mooy xalaataat bu baax backtracking moom mooy xolaat li ngay def over these few years ma kon xalaataat bu baax ci at yi nii maanaam at yi mu jëm comme daan nekkal dem na te moom laa nekkal chaque jour mu xëy suba gis ko kon mu ne kon nu mu war a muy xalaat exactement nan la war a dundee at yi di ñëw noonu la koy xalaatee donc mu ne moo tax ma ne backtracking over these few years backtracking over these few years kon xalaataat bu baax ci at yii nii maanaam xalaat bu baax ci naka la na dundee at yi di ñëw mu ne try to figure out what I do to make it go bad nga ba tey ñëwaat ne try na amut anglais kon trying to la waroon a wax mu ne try to figure out trying to figure out la waroon a wax moo tax kon mu ne try na figure out jéem a xoolaat bu baax what I do to make it go bad fan laa defee li mu war a def maanaam fan laa cuunee voilà loolu la bëgg a wax kon what I do to make it go bad fan laa cuunee fan laa defee exactement lu ma waroon a def dégg nga mu ne ever since my girl left me bi ma sama coro demee bàyyee ba léegi maanaam bi sama coro demee ba tey my whole life came bu na kam mais came crashing donc sama dund dafa yàqu voilà maanaam sama dund neexatul ever since my girl left me bi sama coro demee ba tey my whole life came crashing sama dund dafa yàqu maanaam sama dund teejatul kon ci refrain bi ekoon mi ngi naan I'm so lonely dama wéet lool am Mr Lonely man maay Mr wéet maanaam maay aji wéet ji ki nga xamante ni dafa wéet I have nobody awma kenn maanaam ku ma wéetali for my own ngir man maanaam awma kenn ku nekk ak man di ma wéetali refrain bi loolu la wax ñaari yoon I'm so lonely am Mr Lonely I have nobody for my own après mu dégg for my own girl ngir man chérie voilà kon lii lañ leen indiloon tey pour tekkil leen ko ci wolof yaakaar naa ne vidéo bi leer na ba di leen wax rek ngeen xaar deuxième partie bi dina ñëw incha allah rabbi di wax ne avant booba bu fekkee tamit bëgg ngeen yeneen comme yi nga xamante ni si ay anglais yu ñuy tekki la ku mel ni Moussa Thion ñaa yaakaar naa ñu bëri kenn xam nañ ko
dañu faral def ay discours tamit bu fekkee ne bëgg ngeen ñu firi leen yi muy def discours yi muy def ñu firi leen ko ci langue wolof yi muy def ci anglais lañuy jël firi leen ko ci langue wolof wala beneen way icon wala beneen way bu leen bee bëgg wala discours Obama wala discours bi ngeen bëgg rek incha allah ñu firi leen ko loolu am benn problème. tamit bi ngeen bëggee tamit bu fekkee ne am nga beneen leçon boo xamante ne si moom lañ bëgg a jàng ngeen wax ko ci commentaire yi bu ko defee ñu taxaw ci préparer ko indil leen ko di leen wax ngeen abonné ci chaîne bu baax a baax bés laay gi ndax moo ñu may doole bu baax a baax jërë ngeen jëf.